ma dégg benn waaye man muy waaw ñoom dañoo génne kaso dem palais déedéet bu ñu wax loolu de loolu jubut dañ naan dañoo génne Sweet Beauté jël nguur. On est d'accord de s'opposer mais républicainement dans la républicaine une opposition républicaine man laa bëgg man bëgguma ne opposition da nga bañ nit ki boo seetlu loolu la bañ nit ki la man. doon doxee ak ñi Macky Sall doon doxee pour yow ban moo ci gën a non du benn yow Macky gis nga nu mu doon doxee. non Macky Sall ak Diomaye du benn. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am na ay mag ñu baax mais am na ay mag ñu bon quoi gars yi ñu dem déglu ji ñetti paa yi nii après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné di liker di partage vidéo bi gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. ma dégg benn waaye man muy waaw ñoom dañoo génne kaso dem palais déedéet bu ñu wax loolu de loolu jubut dañ naan dañoo génne Sweet Beauté jël nguur Sénégal rek la loolu am alors nee na Sénégalais am nañ sañ-sañu def pression ci justice pour mu gaaw ce président la plus indigne d'être président du Sénégal il oublie le principe fondateur de la République bi ñu ko dénk muy la séparation des pouvoirs. Peut-être il parlait sur la base de l'ampleur des dégâts. dama ne. yi Cour des comptes woon. xelam waru xalaat wax ko bu ko dee wax au moins na ko wax devant le Conseil supérieur de la magistrature mais un président ne peut pas dire que les populations am nañ droit de pression sur la justice gis nga bu mu la bett nga dégg les ordres de Pastef dem envahir les tribunaux lakk fa ay magistrats parce que am nañ maintenant ils ont am nañ autorisation de président de la République nee na am nañ droit de pression sur la magistrature ils peuvent organiser des marches des manifestations contre les magistrats. kon yow loolu. mais c'est un propos irresponsable. C'était une manière de donner. c'est d'encourager la contestation de la justice kooku man mën naa ko wax duwaa ñi dara yow boo ko waxee mën naa bañ mais un président ne peut pas légitimer la contestation du pouvoir judiciaire. oui c'est une manière de confirmer waa Pastef yi doon wax ne. mais bien sûr dafa yéex dafa war a. mais bien sûr lañ doon wax keroog assemblée waxul dafa yéen doon assemblée mooy wax ji ma wax démb da ko waxaat rek. ba ministre de la justice tontu leen. oui c'est-à-dire moom d'ailleurs Bassirou kii la Ousmane Diagne tey waroon na yenn nekk ci ministère bi il doit démissionner il peut pas être magistrat bi mu nekk ak fi mu jaar. nekk ci gouvernement bi bu yàlla sàkk ñuy toroxal les magistrats Ousmane Sonko def na ko fi Bassirou Diomaye Faye def ko bii. raison de motif de il doit démissionner parce que lu mu am rek magistrature ñoo ko jox wuru seetaan fu ñu leen di toroxalee. donc y a de l'espoir on est d'accord de s'opposer mais républicainement dans la républicaine une opposition républicaine man laa bëgg man bëgguma ne opposition da nga bañ nit ki. boo seetlu loolu la bañ nit ki la man de damay toog sama xol man na du ma seet da ngay bañ nit ki da woon yow tu as un problème personnel te amuñu problème personnel ak kii. Sonko ak Diomaye Sonko la ñu amal affaire. lu tax nga wax loolu. non doo ci dégg kenn Diomaye dafa baax waaye Sonko li ma def mais Sonko moo xeex bi viom la ci def. understand. xam nga kii am na ko wax un gars de l'APR. ne un gars qui est très radical sax nee na lu mu bëggee d'accord ak Sonko biñ nekk doo présenté bu doon yeneen parti day yàq lépp waaye ma ne du ma présenté na keneen présenté donc c'est le projet qui l'intéresse musu am yaa ma dégg ma wax chef de parti bu ñu wax ñu ne du ma pense kenn dootu présenté bu ma ñàkkee ñëpp a ñàkk ma ne non c'est le projet qui m'intéresse et puis de deux loo ko ma taxul mérite la am yaa ngi départ no gars yi gars yi ñu la jiitu yàlla defal waraa boo xam ne bi yegg sa nga yegg sa li mu waxoon ñëpp dafa am du faang ma ko de parce que dama vivre la révolution depuis li mu waxoon yëpp da ko teg ci raayit lii ñam la teg te yooyu yëpp a am lépp a am li mu togg ni boo xoolee lépp a am dinañ jël pouvoir bi 2024 dinañ jël li temps yow dinaa la def maire yow dinaa la def président si yëpp a am yàlla mooy may loolu nit bu bëggee noppal ko nag mais ni la monopole de la vérité Sonko n'a pas le monopole de la vérité ni sama xarit Khalifa Sall. mais Diomaye ni mu doon doxee ak ñi Macky Sall doon doxee pour yow ban moo ci gën a non du benn yow Macky gis nga nu mu doon doxee. non Macky Sall ak Diomaye du benn. Diomaye buy dox da ngay defee sax benn militaire buy dox day attaqué tànk bi ca kaw ak dënn bi di jóg
yaa ngi may dégg loxo kudd yi da koy vérifier yaa ngi may dégg bu lay nuyu tamit da lay xool di la fi Macky day mel day mbalak quoi Macky ni mu ne non du benn quoi kii il est athlétique vivace et puis choc il est jeune voilà il est jeune il est sportif voilà loolu lañ soxla woon quoi ci allure bi mais léegi nag ma ñëw ci charismatique bi ak dal gi ak panafricaine ak bëgg sa bopp charismatique jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare abonné leen di like di partage balaa may ñëw ci paay nag dafa am benn affaire moom bëgg a wax quoi ci Bassirou Diomaye Faye ak justice bi ak Ousmane Sonko ak justice bi mais sama gars yi est-ce que seetlu ngeen benn affaire seetlu ngeen ne justice bi dafa moom boppam instant bii nii déglu ngeen li Bassirou Diomaye Faye wax Bassirou Diomaye Faye nee na askan wi na teg justice pression loolu mooy wane ne Bassirou Diomaye Faye mënul wax justice jàppal ma kii mu jàppal ko loolu mooy wane ne Ousmane Sonko mënul wax ne jàppal ma kii justice topp kooku noonu justice bu libre moo fi nekk instant bii nii gars yi nag noo def ñu wax man su ma nekkoon Bassirou Diomaye Faye ay leeral yi may nekk di leeral nii sax man du ma ci fekk quoi barke alxuraan du ma ci fekk ndax kulunaa yi jaruñu ko quoi jarul ngay wone ne rupture am na quoi rupture sax waruloon am jaay doole moo fi waroon am quoi bu dul jaay doole sax ñi def nañ leen àtte quoi mu jaar yoon mais pour lan gars yi non naa fekk am na billaay naa fekk am na Bassirou Diomaye Faye génn na leeral ne justice dafa moom boppam nu ko moom yoon rek lay doxal quoi du moom mooy commandé justice ne ko defal lii mu def ko dafa wax loolu bu pare ne askan wi nag warul bàyyi justice mu yéexal liggéey bu quoi na gaaw askan wi na wax justice pour mu gaawal dossier yi quoi kon Bassirou Diomaye Faye génne na ay loxoom ba mu set wecc ci justice bi Ousmane Sonko tamit déggoon ngeen ko ci campagne bi tooñ nañ ko tooñati ko justice deful liggéey mu génne dal ci kaw justice su loolu mooy yoon quoi kon dafay wane ne rupture am na quoi nekkul ñii nii ñooy dogal fee ñi nekk justice ñooy dogal foofu noonu ñi nekk fii di dogal fii nii noonu la fa demee jamonoy Macky Sall nag Macky Sall moo yoroon lépp mooy doxal justice mooy doxal lépp moo koy doxal lépp moo koy commandé loolu noonu amatu fi rupture dafa am mais jaru woon sax Bassirou Diomaye Faye di génn di jéem ak expliquer loolu di ko leeral jaru ko quoi ndax ñi fi nekk jaruñu ko ñi fi nekk nii bugguñu dëgg jubaluñu loolu la quoi noo def ñu xas la billaay fekkoon maa nekk ci place Bassirou Diomaye Faye li Bassirou Diomaye Faye di def nii yëpp du ma ci fekk man noonu la fa demee gars yi damay ñëw ci Moustapha Diakhaté kulunaa bu mag bi non kii moo soxor quoi kii moo bon Moustapha Diakhaté ban genre nit lu quoi sama gars yi Moustapha Diakhaté ak Ouza bu ñu leen tegaloon ñaari paa yooyu noonu ne leen kan nga ciy tànn mu nekk sa papa que yow kan ngay tànn yow Ouza ak Moustapha Diakhaté ak beneen paa weex tur bi sax xaw ma ko kan nga ciy tànn quoi kan nga bëgg mu nekk sa papa dégg naa ne am na mag ñoo xam ne jar nañ bàyyi ci réew quoi mais am na mag yoo xam ne génne leen ci réew jot na quoi génne leen ci réew mi jot na soxor baaxul quoi bon xol tamit baaxul Moustapha Diakhaté sax man fan yi sorti muy mujjee di def nii damay gis muy wax di reetaan quoi tu bu njëkk non kanam bi comme kanamu taatu ci ñuul kook ñàng nga xam ne kii xol baa ngi bax instant bii nii mais dafa dem ba xam ne instant bii nii pexe amatul lu dul toog ci plateau yi rek di wax di yàq der di manipuler kese moo ko des instant bii nii moo tax loolu lay def quoi nit ki nag boo koy xeex muy avancé nga koy xeex muy gën a avancé ba jot ci ngóor gi léegi yow nan nga war a def defal ni Maître El Hadji Diouf même boo xamee ni ñi ànduma ak ñoom demal nga dallu ji quoi xam ne ñii yàlla moo ànd ak ñoom man Maître El Hadji Diouf dama d'accord ci li nga xam ne noonu la def nii pause bi mu def nii dama ci d'accord quoi ndax day wane ngëm yàlla quoi lii day wane ngëm yàlla nit ki boo koy xeex ay at mënoo si moom dara nga topp di ko xeex muy avancé nga koy xeex muy avancé ba egg si ci bopp bi boo amee xel am ngëm yàlla tuuti da nga jël say bagage dem toogi quoi xaar boo yàlla dindi lu mu dogaloon nga soog a ñëwaat ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf noonu la def quoi
dafa ànd ak ngëm yàlla quoi nangu dogal nangu ne lii yàlla moo ko dogal. wute nag Moustapha Diakhaté nag Moustapha Diakhaté moom xol bee bon moo tax mënul digérer ñi nga xam ne ñoo fi nekk instant bii nii mënul leen digérer quoi lu nekk nag moo ngi koy wax. yenn bojo yi nga xam ne ñoo toog si ginnaawam nag ay ñoom Abdou Nguer ak yeneen booy ñooñu moom waxuma seen wax ndax ñoom affaire business lañ ko def quoi du leneen business rek lañ ko jàpp wutukaayu xaalis la. critique Ousmane Sonko saaga Ousmane Sonko instant bii nii wutukaayu xaalis la ñoom genre yooyu noonu li ñuy def nii gëmuñ ci dara te Abdou Nguer balaa nga ciy xam dara ñu teg dossier Adji Sarr pour leeral ko te gëm naa ne léegi nii moom yàggatul sax quoi yàggatul noonu la fa demee. Ousmane nag taxawaay bi mu amoon bu njëkk moom la am ba léegi ak pas comédien boobu noonu xaw ma pas Lamine xaw ma Lamine Ndiaye xaw ma genre pas yooyu noonu lañ soxla quoi ci suñu réew. genre pas yooyu noonu lañ bëgg quoi mais pas ay pas yu salté yi ay ñoom Maître El Hadji Diouf ak ñoom Moustapha Diakhaté yi lañ fiy def instant bi nii lan lañ fiy defati quoi instant bi ñu dañu waroon toog yor seen kurus ak seen sijaada di ñaanal booy yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi instant bii nii di leen ñaanal quoi pour réew mi avancer mais duñ ko def ndax bëgguñu Sénégal avancer jaaree ko ci loxo ñii. bugguñu réew mi avancé mu jaaree ci loxo ñi fi nekk instant bi nii bugguñu loolu quoi ñoom lépp loo xam ne mën nañ ko ci manipulation ak yàq ak lu mën xel jaam yi ñoom ci loolu la ñuy dox quoi ci loolu la ñuy dox lépp loo xam ne du loolu ñoom bugguñu lu baax duñ wax lu baax duñ wax lu rafet buñ sañoon Sénégal tàkk ba jeex buñ sañoon Sénégal duñ juboo buñ sañoon chaque jour xeex am fi buñ sañoon chaque jour rayante am fi ñoom loolu lañ bëgg quoi loolu lañ bëgg ñoom mais yàlla baax na. yàlla moo ngi fi quoi yàlla moo ngi fi ñii nii yàlla moo leen fi teg te gëm naa ne yàlla moo leen fi jëlee lan moo fi jar xuloo ak xeex ñii benn at lañ fi defagum de benn at nga nar fi nekk sa xol di bon non keroog dégg naa Mora Morgan di ko wax nee na am na ñoo xam ne seen waajur yi dee nañ ndax misère seen doom yi dañoo nekk ci plateau yi di fen rek ñu leen di saaga ndey saaga yooyu noonu mooy metti seen ndey yi ak seen bàyyi buñ dee bàyyi leen fi. ñu toog naan diw àjjana la jëm kay mais yow xam nga foo jëm de bëgg a dëkk ci fen dëkk ci manipulation jàpp leen si loolu rek dana baax gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di aimer vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo